mbokk yi asamaan si dana wéy di yëngu ci bëj saalum réew mi ak yenn goxu diggu réew mi waaye buñ xoolee nag ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boo di bëj gànnaar ak sow foofu tekkaar lañ fay gën a nemmeeku loolee nag mooy guddik tey gi le waaye tamit ëllëg ci àllarba gi bu njàllee ci image satellite bi dañuy gis que ni asamaan si dana wéy di leer ci yenn goxu réew mi rawatina boo di bëj gànnaar ak sow waaye dana mi niir nag yu jógee diggante Guinée ak Mali wala yaan dugg ci bëj saalum bi loolee sax mooy niir yi nga xam ne moo ñuy indil taw ci guddi gile ak jëm ba ëllëg ci suba si bu ñu xoolee ci prévision guddi gile bu ñu xoolee ci asamaan si dana leer ci boori bëj gànnaar jàpp sow comme niñ ko gisee ci image satellite bi waaye bu ñu demee nag ba ci guddi tey gile ni ñi nemmeeku ay taw yoo xam ne dinañ ko séntu ci boori Ziguinchor jàpp Sédhiou Kolda ba boori Sénégal oriental rawatina boori Kédougou fi nga xam ne nag moo jëm ci boori Tamba Kaffrine ak Kaolack foofee ñu ngi fay séntu ay taw yu néew maanaam sax ay wis ci gox yooyu le température yi nag dana wéy di kawe ci goxu réew mi yëpp tàmbalee ci ñaar fukki degré juróom ñeent ca boori Ziguinchor muy température bi fi gën a néew ñaar fukki degré ak ñeent jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar ci goxu sow dëkk bi ak yenn goxu diggu dëkk bi température fi muy gën a kawee nag mooy boori penku ñu ngi seentu ñaar fukki degré juróom ñeent ca boori Linguère ak jàpp Bakel waaye fanweeri degré ak benn muy température bu kawe lool ñu ngi koy séntu ca boori Matam mu njàllee ba ëllëg nag jant bi moo fiy gën a fës danaa mi niir nag yoo xam dana des ci boori bëj saalum jàpp diggu dëkk bi waaye jant bu fës lañ fiy nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak soow foofee sax température yi dana fa kawe lool ñu ngi seentu ñeent fukki degré ak lu teg ci boori bëj gànnaar ak penku ñeent fukki degré ak benn ca boori ñaar sax ci boori Linguère ñeent fukki degré ak ñett ca boori Bakel jàpp boori Podor ñeent fukki degré ak ñeent ca boori Matam li des ci dëkk bi nag température dana xaw a wàññeeku fanweeri degré ak ñaar ca Mbour fanweeri degré ak ñeent ca boori Thiès fanweeri degré ak ñaar ca boori Ndar fanweeri degré ak juróom ñett jàpp ñeent fukki degré ci boori sow dëkk bi rawatina boori Diourbel jàpp Fatick Kaolack ak boori Tambacounda ak Kaffrine fële ca Casamance température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñett jëm fanweeri degré ak juróom ñaar Ndakaaru nag niñ koy xoolee ci fan yi weesu yëpp ñaar fukki degré ak juróom ñeent lañ fay séntu muy température bu dal ca boori Ndakaaru ñu xoolee nag taw bi dana wëy ëllëg ci ngoon jëm ba ci guddi gi ci boori bëj Saalum rawatina boori Casamance jàpp ca boori Kédougou waaye ay wis-wisal daanaka ay taw yu néew la ñuy séntu nag ci ëllëg ci ngoon ba léegi jàpp guddi gi ca boori Kaffrine jàpp Kaolack ak Tambacounda mbokk yi ci tënk rek tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar jàpp diggu réew mi ak boori sow waaye nag bu ñu demee ba ci guddi gi muy guddik tey gile wala tamit guddik ëllëg ay taw la yoo xam ne dana ànd ak dënnu ci boori bëj Saalum bi ak ay risque muy ay taw yoo xam ne mën naa néew lool ci diggu dëkk bi rawatina boori Kaolack Kaffrine jàpp Tambacounda mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf